الخديم نور من أنوار شيخنا الخديم وجهت وجهي لمن تكريم بانا في سار مولد من في البايا بانا taala anhu ak ni mu meloon ci ñoom tax nañu doon sàkku lu mel noonu ci moom mu gàntal ko loolu ba loolu taxoon ñu mere ko wax ni danoo xeeb woyefal way juróom ndax daa ñaawlu ànd gi mu àndoon ak ñun te sax mbir mi demewul noonu ñu ko jorte waaye sëriñ bi ci dundub sëriñ Mor radiyallahu taala anhu daana ko bind bataaxal naa ko bàyyil buur yi seen teddangal adduna ak torox la bu ëllëgee daawu ko ko wax ci làmmiñam ngir rus ko ak màggal ko su ko defee mu naan ko wax nga dëgg def nga lu rafet yàlla na la yàlla barkeel di ko xamal ne maslaay njaboot gi rek moo ko waral ñi mu jiitoo ci ginnaaw nettali bu yéeme am na ku bokk ci jaraafi Lat Joor ba mu tuubee ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu te bokkoon ca jàmbaar ya ak boroom alal ya ak kilifa ya muy bàyyi xel daa amoon lu bari lool ca màngum Samba Sadio mooy la ñuy jële ci ab xare Samba Sadio nag ab dëkk bu ndaw la ca penku jàmbur digganteem ak Jolof fala xew-xew boobee doxoon diggante Ahmadu Cheikhu Ba mu Fuuta ak Lat Joor xewe woon nasaraani dimbali Lat Joor ba mu not Ahmadu moomu ñu rey ko ñi mu àndaloon màng lu bari lool ci ay alal ak i jaam te ñoom ñëpp ci ñooñ Jolof lañu bokk ak Fuuta nekk ay jullit ba Lat Joor sàkku ku ko ubbi ci jàpp leen ay jaam am kilifa gu ko wax ne dagan na ndax Ahmadu Cheikhu da doon woote ak yonent kon deretam dagan na ak lekk lépp lu ñu màngee ci moom mu daal di wéyal loolu te mbir mi moo di loolu saxul ci mbooleem ñi ñuy dëgërloo seeni wax yeneen yu gudd moo waral xare ba ñu ko xam danañ ko nettali ba nga xamee ne jaraaf joojee tuum na ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu da koo digal mu bàyyi mbooleem jaam ya mu amoon ca xare ba mu def ko ànd ak xol bu ubbiku Lat Joor ak ñi mu àndal gis ne sëriñ bi lii mu ko digal day firi waxi ki ko ubbi woon ci daganuk jàppaleen ay jaam ba tax ñu mere ko lool dégg naa ñu ne jaraaf ya dañoo teewal jaraaf joojee tuuboon ne ko lan moo la dal toog ak say moroom ci ndabul teraanga nga jug loolu doyu la nga xëpp ca suuf mu ne leen waaw aw weñ moo tàbbi ci sama bakkan ba tiital ma moo waral lii ngeen gis waaye du jublu leen a yàqal islaam ji dugg ci ab xolam ci jagleeg sunu borom ak ndimbalam lay duróoleeg aw weñ wu tàbbi ci bakkanam te loolu xam nga ni mu mën a sonné la borom ba mu ko waxee ñu dëggal ko gàntal ko noppi ci ay mbiram sëriñ bi moom ñu tàmbali di sàkku mu ñëw ci ñoom ndànk-ndànk léeg-léeg ñu bind ko bataaxal léeg-léeg ñu yónnee ci moom lépp sëriñ bi moom du nangu bu ñu ko bindee mu tontu am mbind wala mu yónnee ndaw ne ko nangam dégg naa am na ndaw lu mu wax ne neel buur ba damay rus malaaka yàlla yi di ma gis samay tànk di ma yanu di ma jëme ci buur bu dul yàlla tabaraka wa taala dégg naa ci sëriñ Adama Sall radiyallahu taala anhu te moom bokk na ci muridu njëkk ya Jolof la askanoo mu ne bataaxal bi sëriñ bi mujj bind Lat Joor ci loolu mu doon sàkku moo ko yóbbu woon waaye sëriñ bi la mu ca bind moo di Muhammadu bnu Maslamata radiyallahu taala anhu nee na boroom xam-xam buy nekk ci buntu buur mi ngi mel ne weñ wu nekk ci kaw ay xayta ba mu ko joxee mu jox ko Xaadima Jaxate Kala mi nekkoon attekatam bu mag di ko ibbi mu jàng ko ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mu ne ko lu mu wax mu ne ko kii jubluwu la man mii la jublu Lat Joor ne ko ngir yàlla wax ma lu mu wax mu ne ko nee na boroom xam-xam ci buntu buur mi ngi mel ne aw weñ ci kawi xayta Lat Joor ne ko loolu ci man la gën a tar ndax yow la jàppe weñ man mu jàppe ma li nga xam waaye Xaadi yi kii loo gis ci mbiram mu ne ko xanaa bàyyi ko ndax notanteeg moom lu wóor a di la ku ko not moom yaay gën a kawe ñëpp waaye ku mu not yaay gën a suufe ñëpp te nag njortu ma ne kenn dana ko mën a not Lat Joor ne ko wax nga dëgg déeg ab jànji téewute góob kuy bay ba yegg si ci barab bu dëgër mu bàyyi ko du ko teree góob Xaadi ne ko waaw Lat Joor ne ko nan ko jàppee ci suñu réew mi muy jànji boobu boobee lañu bàyyi woote ba njàqare dañ walhamdulillaahi nettalim ñaareel bu gën a yéeme te jóge ci bii ba nga xamee ne loolee yam na foofee ci sababus bataaxel ba yàlla mi telewul dara daa dogal Lat Joor tukki ànd ak Xaadi wàcc ci ab dëkk bu dend ak kër sëriñ bi
bi ko sëriñ bi déggee gaaw ngir nuyu xaadi ngir ak jokk ndax ñaari mbir benn bi moo di xaadi ab sëriñam la ndax nee nañu ku la xamal aw xaraf sa kilifa la ñaareel ba moo di xaadi xaritub sëriñ Mor la woon radiyallahu taala anhu kon war na ci moom mu jokk ko ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na bokk na ci topp wayjur gi gën a doon ak topp nit ki di jokk ñi wayjuram soppoon bi sëriñ bi yegsee fekk leen ñu toog ci ab lal mu nuyu leen nu yóbbu wormaal toog fi suuf laalul genn basang nes tuuti mu ne xaadi yow képp yaa taxoon ma ñëw di la nuyu bi mu waxee lii Lat Joor xam ne li tax mu koy wax day bañ kenn defe ne daa ñëw ngir nuyu ko ak jubóog moom te loolu sori na mu daal di gestu xaadi ne ko yell na nu wax ak moom ci suñ mbir ma ndax moom firi woon na loole nga atte woon nu doon sàkkoo dajeek moom mu jëfe tey ji am na xaadi ne ko man maa wax ne da doon woote ak yonent doon xare ci loolu ba deretam dagan na ak lekk lépp lu ñu jële ci moom ak jàppe ay jaam képp ku àndoon ak moom bi mu waxee lii noppi ñëpp itam noppi lu yàgg Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko ndax dangaa wax ngir ma tontu la mu ne ko waxuma ngir lu dul nga tontu ma sëriñ bi ne ko may nga ma ndigal ci tontu mu ne ko waaw may naa la ci ndigal sëriñ bi ne ko kan moo lay seede ci ak wooteek ak yonent mu ne ko ñoñ Kajoor sëriñ bi ne ko ñoñ Kajoor ñooy ay noonam yi mu doon xareel ndax danga nangu seenug seede ci moom mu ne ko déedéet waaye ñoñ Sàmba Saajo ñooñee xew-xew bi amee fa ñoom sëriñ bi ne ko ñoñ Sàmba Saajo kat kuréel yi da leen a dikkal ci penkook soowu xare ba xew fa waaye ñoom yëguñu lu leen di xamal ak woote ak li ñuy woote xaadi noppi mbooloo mépp noppi lu yàgg mu ne ko sama doom dan la doon tegtal buur bi nga raw nu ci noo ngi lay ndokkeel di la dollee ndokkeel boobee lañu ànd ci ay waxam jubóog moom lépp leer mu tàggu leen dem bi li amee yooni sëriñ bi yépp tëju ba mu des aw yoonam ci boroomam bu dee saay-saay si ak nit ñu baax ñi ñëpp xamal na leen ne léppam boroomam la ko bàyyee te xam ne lépp lii moo doonoon doguk sëriñ bi ak kàttanam bu dee taalibe yi ñoom ñoo gën a dogu gën a dëgër dañuy xeex ak nit ñi fu nekk da ngay gis ku yéeg ba ci kaw garab daanu fi suuf te dara du ko dal ak di dugg ci sébbu buy tàkk te duñu lakk di yëkkati xasaayid ci mbedd yi ak ci daara yi ñuy xeex ak ñoom te du leen wàññi dara dóor nañu leen yeew leen jël seeni alal génne leen seeni kër ngir teqale leen waaye daa mel ne loolu da leen a yokku pastéef loolu nag mbóol la mu jóge ci sëriñ bi moo leen daan dëgëral di yokku seen itti di leen nuróoleeg saxaaba ya radiallahu taala anhum lii ngeen di daj saxaaba ya radiallahu taala anhum daj nañu lu ko gën a tar ñoom tuur nañu seeni deret rey leen ci yoonu yàlla tabaraka wa taala jël seeni alal génne leen seeni kër loolee dëdduloowu leen ca la ñu nekkoon ba sunu borom di leen tagg lil fuqaraa il muhaajiriina alladina uxriju min diyarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwanan wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaika hum saadiquun xanaa xamu leen ne ñoo ñii ñoo di seen baay ci diine kon lu ngeen di ragal yéen dee lu tuuti la ci seen xaq laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawma al aaxir dee leen muñ te rafetal ci képp kuy ñaawal idfa billati hiya axsanu fa ida alladi baynaka wa baynahu cadaawa ka annahu waliyun xamim wa maa yulaqiyaha illa alladina sabaru wa maa yulaqiyaha illa du xazin azim dee leen xool yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim kon ku leen di ayibal du leen naqari su ko defee taalibe yi bu ñu déggee wax yi dañuy mel ne ñu màndi sawar lool di yëngatu di yuuxu sëriñ bi nag diggante bi bari na lool téere yu mu def ci xam-xam ak tagg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ci la way masaalikul jinaan bi nga xam ne amul téere bu ni mel ci tasawuf tolloog junni way ak juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñett ak mawaahibul quddus ak yeneen ba tey ci diggante bi ci la def ay njiit ñu bari ci mag ñi mu àndaloon mel na Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ibrahima Sarr ak Cheikh Anta ak Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Hassan Ndiaye ak ñu leen nuru radiyallahu taala anhum bi lor yi baree ci moom ci ay saay-saay ak nit ñu baax ñi la sanc ci penku Mbàkke tudde ko Daaru Salaam tuxu fa ci tàmbalik dasasin ci weeru digg tabaski ngir sori nit ñi ak bañ a lor kenn waaye daa mel ne loolu da koo yokki lor
moom ak ci àndandoom ci ñooñi am na fa at ci doxalin wu jub. taalibe yi itam di yokku, mbooloo mi itam di ñëw, wërsëg yi bari lool mel na ab taw. mu jëmaat ci wetuk càmmooy ca penku lu tolloog juróomi mil wala juróom benn sanc Tuuba ca mujjug Hësasin wala tàmbalik Wasasin tuxu fa akuk njabootam. sunu sëriñ Muhammadul Fadil tey xalifam ñaareel radiyallahu taala anhu nee na ma sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu mii xalifa bu njëkk Daaru Salaam la gënee àdduna ci guddik ajjuma fukki fan ak benn ci tam xarit atum Wasasin njëkk sëriñ bi di tuxu, ndax tuxuk sëriñ bi nee nañu ci maami koor la. ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab la sëriñ Muhammadul Fadilu gane àdduna, seen diggante nekk juróom benn weer ak fukki fan ak juróom-ñaar. yàlla na leen yàlla dolli barke. sëriñ Muhammadul Amin mi bokk ak sëriñ Muhammadul Mustafa Ndey radiyallahu taala anhuma ci Xasasin la gane àdduna wala ci Tasasin. sëriñ bi nag xaadalahu llaahu maxtaaralahu bi mu nekkee Tuuba léeg-léeg mu nekk Daarul Minan wala Daarul Rahman wala Daarul Quddus. booba nag li doxoon digganteem ak boroomam képp moo ko xam. naka noonu li doxoon diggam ak taalibe yi ci yar ak yéege ak dugal ak génne ak jàngale ci taalif yi. naka noonu li doxoon diggam ak sëriñ si ci ak duggante aku xëccoo ngir seeni ñoom yi jébbali ci moom ak taalibe. naka noonu li doxoon diggam ak buur yi ak jaraaf yi ngir fiir ci seenu nguur. yàlla mi xam lépp képp moo ko mën a xam. sëriñ bi nag moom aw doxaliinam lu jub la ci muy àndal itam ñi muy àndal itam noonu ànd ak di dolli ko waxtu wu nekk. képp ku mu yewwi mu dem nekk ku jub, ku dikk itam nekk ku jub. ci lii la nekk ba yëngatu boobee sosoloog demuk géej gi. ci lii la nekk ba yëngatu boobee sosoloog demuk géej gi am. bismillah barke borom Tuubaa. ab dog ci ak sancam Jolof bu njëkk ak la ko sabab. sama sëriñ doomi nijaayi sëriñ bi doomi Muhammad te nu xam ko ci Mbàkke Buso nee na ma li waral sëriñ bi sanc Jolof moo di nit ñi dañoo bari woon Tuuba lool. ñu bari ci taalibe yi ami soxna, ñu bari tuxu si fi ànd ak seenu njaboot. ñi mu doon yar jaxasoog ñeneen am lu xëtt ci mbir mi, ndax bëggutoon jaxasoo gi. li mu bëggoon moo di ñiy jàng alquran ak xam-xam féete fenn, ñiy liggéey képp féete fenn. jaxasoo gi tiis ko lool. ñeneen ñiy jaxasoog ñoom te bokkuñu ci ñaari xeet yooyu itam gën koo tiis. te booba bëggoon naa aj lool siyaar yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama wa barak ba daana ko wax ñi sës ci moom am na ci sunu àndandooy naar yi ku bokk ci daymaan te moo di Muhammadu bnu Hamdil Abhamiyu. nee na ma sëriñ bi moo ko wax ci an moomu ci Tuubaa, ndax bëgg ngaa dem Makka ak Madina. mu ne ko wallaahi kan moo ma ciy dimbali. sëriñ bi ne ko demal te waaj te dikk ci mujjug an mi insha allahu taala dana nu ànd. mu dem di waaj ak a toppatoo mbiram ak mbiri ak njabootam far dégg yëngatu bi mooy demu géej gi. mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. nanu dellu si ci xibaar bi nu nekkoon. sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu nee na bi loolu amee te moo di bëgg a dem Màkka ak jaxasoo bi ma waxoon la ma woo wax ak man ci sanc barab boo xam ne ñaari kuréel yi dañu fay nekk keneen du fa nekk. ba tey ñi dul ñooñu mën a féete fenn ngir ñiy jàng mën a jàng. sëriñ Abdourahman Lo di jàngale alquran, sëriñ Ibrahima Faati Mbàkke di jàngale xam-xam. ma ànd ak ñoom ca sanc ba, keneen ci njaboot gi ak ñi amee njaboot bañ a dem. yow nga des Tuuba nekku magum njaboot gi. ñiy siyaare di ñëw ci yow ak seeni addiya. koo bëgg a yéggale ci nun mu ñëw, koo bëggul mu yegg si mu dellu. lépp ci sunu dëppoo ak seenu dëppoo lay doon. ma ne ko lii dey xalaat bu barkel la insha allahu taala dëppoog moom ci loolu. sëriñ bi tàmbali di waaj ci ak nëbbu, kenn xamu ko ñu dul ñi sës ci moom. ba mu demee ba ak dogoom dëgër ci lii te sama wayjur xamu ko te moo di nijaayam, ndax daawul wax dara ci moom ci man, doyloo léppam ci man ba mel ne ku amul aajo ci man. mu xam ne mënut a ñàkk mu xamal ko nijaayam. ba mu ko xamalee mu tiis ci moom lool ngir la mu xamoon ci fiirug buuri Jolof ak seenug ñàkk mën a muñ. wuuteeg nii naka noonu taalibe ya fa nekk duñu tabe ci seeni doom di leen joxe ak ñañu àndal duñu muñ itam.
wuuteeg ñii nekk Bawal mu ragal ay coow ak i lor ci sëriñ bi ci ñoom mu tere ko ci ndànk xamal ko sew-sewi aada yi réew yooyu ngir